yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha nettali nañu xadis boo xamante ne xadis bu neex la ci képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sayyidatuna Aïcha xadis bi mu ngi ci Abu Daawud. sayyidatuna Aïcha mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon jël minbar maanaam benn yéegukaay rek mu teg ko ci biir jàkka ji wax saxaabi bi ñuy wax Hassan ibnu Thabit nga xam ne moom moo nekkoon géwélu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Hassan yonent bi daf ko bëggoon ba da ko doon teg ci kaw benn gàngu naay naan ko tagg ma wala dalal ci kaw yéeféer yi woykat la woon da doon woy ba yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam dafa doon wax sax Hassan uhjuhum wa ruuxul qudsi maaka dalal ci kaw yéeféer yi nga dal ci seen kaw waxul nga saaga leen de mais dafa am lu ñuy tudde alhijaau ci ash-shi'r mooy poésie waaye yonent bi daf ko doon wax ne dalal ci seen kaw Jibril moo ngi ànd ak yow. Hassan nag dafa woy sang bi woyin woo xamante ni woy bi dafay neex képp ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woy bi dafa rafet fi gaayatil jamal mu ne lamma raaytu anwaarahu sataat wadaatu fi xiifati kaffi ala basari xawfan ala basari min xusni suratihi walastu anzuruhu illa ala qadari ruuxun min annuuri fi jismin min alqamari ka xiilatin nusijat bil anjumi zuhari radiyallahu anhu. Hassan mu ne ba ma gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ko gis dafa jékki-jékki rek fëll sallallahu alayka ya habibi ya rasulallah. yàlla nañu yàlla may ñu gis ko ci àdduna waaye yàlla nañu yàlla may bu ñu demee ba yowmal qiyaam ba ñëpp jàkk ñun ñu seen ko mu fëll ak taaram jub ci ñun di ñu wax yaa ahbaabi yaa ixwaani yéen samay mbokk yéen samay soppe. Hassan ba mu ko gisee ak taar bu rafet bi rek mu ne oh leer bi dafa bëri ba man mënatuma xool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ragal samay bët xam nga naaj jant bu fixé say bët rek boo moytul mun na ko yàq nee na rek ma fatt samay bët fattuma ko ngir bañ a gis yonent bi mais dama ko fatt ngir ma sauver samay bët ngir leer gi du mu réyee mu ne xawfan ala basari min husni suratihi falastu anzuruhu mu ne dem naa ba mënatumaa xool yonent bi lu dul ne dama koy catal bët rek mais mënuma jàkkaarloog moom xam nga jant boo koy xool da ngay catal sa bët rek mais mënoo ko fixé. benn waaye dañ ko déggoon ci murabbil qawmi mu ne waaye dañ ko ne woon ñay kenn mënu kaa joxoñee baaraam ñay ñu ne boo gisee ñay da nga koy joxoñ sa loxo ne ñaya ngi nii mu ne loolu ay caaxaan la rek nañ dem ci àll bi ba ma gis ñay waa ji di dox ci biir àll bi di dox di gersu ba gersu rek taseeg ñay bi rek mu ne ñaya ngóog moom bopp bi la joxoñee ñay bi waxuma la ak loxo bi. donc yonent bi tamit sallallahu alayhi wa sallama gars yi mënuñ ko woon jàkk di ko xool déedéet benn ci ñoom la ko yàlla mayoon mais ñu nekk ci ñoom dañ ko doon xool ala tarafin ci seeni catu bët rek ndax taar bi ak hayba bi nga xamante ne moom la ko yàlla mayoon. Hassan nag di mellal yonent bi ci mellal wu garaaw mu ne ruuxun min an nuuri fii jismin min al qamari bayt bi ba mu koy wax yonent bi moo ngi dund te newu ko du dëgg te am na ñoo xamante ne dañoo gëm ba tey jii ne yonent bi yàlla sàkkeewu ko ci leeram. Hassan mu ngi lay tontu nee na la ruuxun min an nuuri yonent bi la ruux la boo xamante ne mu ngi bàyyeekoo ci leeru yàlla subhanahu wa taala tax mu def maarifa nuuru bi mooy ci nuuru yàlla mooy leeru yàlla subhanahu wa taala. dégg nga kon ba tey am na ñoo xamante ne ñoo ngi gàk ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeru yàlla la nuuruhu awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjali mu ne ko kon ruuxun min an nuuri kii nii li tax mu leeree nii lu tax mu sellee nii li tax mu mel nii c'est parce que ruux la boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ci leeru yàlla. mu ne yonent bi dafa mel ni càkk woo xamante ne per yi mooy biddéew yi càkk boo xamante ni peru càkk bi mooy biddéew yi salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa yàlla na yàlla fayal Hassan ibnu Thabit képp koo xamante ne yàlla may na la nga mën a bind woy muy ci arab muy ci anglais muy ci wolof taggal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tagg googu noonu dana nekk ramb ñeer la ci àdduna ak ci alaxira yàlla nañu yàlla may ñu tagg ko woyoon naa ko benn woy boo xam ne man ba tey ji moo ma gënal ci bayt yi ma musa woy yëpp mooy ila kulli xalqillahi arsaltu nusxati wa fi dimniha anni muhibbun li ahmadi jëmale naa sama lettre ñeel ci mbindeef yëpp ñëpp xam nañ ne jaam bii di Abul Abbas ku bëgg yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam baytu bi moo ma gënal te yàlla na doon maqaama waaye yàlla na yàlla may ñu bind ci yonent bi ay baytu yu dul jeex bi jaahi rasulillah inda allah